Thiès, quartier Bambara. Je suis dans la station Total. Je suis dans la ville. Ak bonne volonté yépp ku ne jappalé len ndax dekkondo lañu dekkondo mom
so dëkk ak mom su dikké ci su nekk ci naxarol ga taxaw su nekk ci banéfor ga taxaw ñu jappalé len presque fi situation bi metti na situation bi metti na surtout fu wéré tool ga jék jék né gëndël 100,000 pour dag garab tay oyo foré wala mairie ñoko ron dag né ñom do lool parce que fi municipalité bi ñu mom garab yi municipalité bi ko mom té su daano fi municipalité bi def li mo wara def municipal mo saisir oyo foré ñeu dag ko wax municipalité bi ñu xol ñom ñu régler sen biir mais du ñom ñom ñi dëkk ci kër ñoko dé parce que ñom daano garab.